ñu ngi def journée bi tay fi ci HLM di def ben journée sociale bo xamni pour dimbalé vraiment askan bi la dimbalé askan bi par rapport ak sen wergu yaram ndax bo téggé programme bëkku liggéey té amo wër du mëna dem donc wa kofem diko def mais tam ñu leen di fatel ni du ben c'est pas la première fois mën nañ ni tay di ñu ngi ci ay journée journée parce que ñu ngi ci jakké yi ñu ngi ci école yi ñu ngi ci jigéen ñi ku nek ñu ngi leen jappal ci fa nga fek té lool dañ koy def pour jappalé suñu président ndax nit bokay jappalé dañ koy fek selum bëgg ñu def ko nak boole ci ay don boole ci ay don chaise roulant pour handicapé ñu wax jox wa talibou dabou wax suñu jox suñu ay maman yo xamni ñu ngi fi té soxla ko jox leen ko tamit vraiment jox tamit dafa ay don de lunettes ku fi ñew indi ce ordonnance nga am ce vraiment prescription bu leer ñu xol ko mu conforme ak yi ñor dañ la kay may.